xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz am naa ko xibaar bu bees bu yees bu dal di jëm ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko war a dem biir assemblée nationale dal di fay amal question d'actualité bi nga xam ne moom la ko député yi di posé ci biir assemblée nationale. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ci le 10 tombeek samedi bi ñu génn la waroon a dem biir assemblée nationale dal di fay amal tontu laaj jëmale ko ci question d'actualité yi. waaye nag lu sababoon premier ministre bii di Ousmane Sonko amul looloon li ni mel moom mooy que ne xalif général bu Laayeen yi dafa génnoon àdduna te li ni mel moom moo sababoon premier ministre bii di Ousmane Sonko fommoon lu mu waroon a ñëw biir assemblée nationale daal di fay amal ay tontu laaj yi nga xam ne député opposition bi ak député au pouvoir ñoom ñoo ko waroon a daal di laaj mu daal di leen di tontu biir assemblée nationale. waaye nag ginnaaw li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko tey dina daal di dellu biir assemblée nationale ngir daal di tontu laaj yooyu nga xam ne député yi comme ñu bokk ci pouvoir ak ñu bokk ci opposition bi nam nañ ko koo laaj jëmale ko ci actualité politique bi ci réew mi di Sénégal. waa tey ba tey ci mbir moomee rek ñëpp ci député yu nekk ci opposition bi dañoo daal di xamal sénégalais yi que ne dinañ daal di boycotter lu premier ministre bii di Ousmane Sonko da ñëw tey biir assemblée nationale daal di amal ay tontu laaj jëmale ko ci question d'actualité yi. donc li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko tey bu ñëwee biir assemblée nationale du fa daal di fekk ñu ëpp ci député waa opposition bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.